jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 ñu neen leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info jërë ngeen jëf ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ñu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221 li gën a fës ci bopp xabar yi nag dañ koy rek ñi nga xamante ne rek ñoom ñooñu jiite ci diirub juróom benn fukki at ak ñeent ñoom ñooñu nag dañoo lajj di kaddu kii di Ousmane Sonko keneen ki nga xamante ne rek moom moo daal di yëkkatiwaat kaddu du kenn ku dul Mame Boye Diao mi nga xamante ne rek daal dina yónnee ab citation direct ki nga xamante ne rek moom mooy Adama Faye comme nañ leen ko waxee woon rek kii di Ousmane Sonko nag daal dina yëkkati kàddoom ne na nag fas yéene nañoo développé suñu dëkk bi rawatina nag ca diwaan bu Ndakaaru ginnaaw bu mu nekk tête de liste nationale Pastef kii di Ousmane Sonko nag daat nay addu rek wax ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñu jot a jiite laata ñoom ñuy ñëg ci kaw donkaas gi ginnaaw nag arrivé Pastef kii di Ousmane Sonko lam daal di xam ne ñi fi nekkoon defuñ fi lenn loo xamante ne rek jëmale na kanam réew bi di Sénégal di kaddu kii di Ousmane Sonko nee na nag moom ci jëmmi boppam rek ginnaaw campagne yi nga xamante ne rek mi ngi koy weer fépp fu ñu dem ci biir Sénégal wërngal këpp nag doléance yi moo leen di war ndaxte nag ñu ci bëri daal dañoo am jafe-jafe ci wàllum stade yoon ba ci courant ak ndox mu wane na nag ñi fi nekkoon ci diirëpp juróom benn fukki at ak ñeent amul leen loo xamante ne rek def nañ ko fi dañoo daal di lajj di kaddu kii di Ousmane Sonko moom mi nga xamante ne rek moom moo nekk premier ministre bu réew bi di Sénégal waaye daal di nay digg nag changement ak coppite ci lu ñeel situation yi nga xamante ne rek askan wi ñu ngi koy dund bu fekkee ne rek daal nañ leen di jox ab majorité foofa ci assemblée nationale ni ki fukki fan ak juróom-ñaar novembre ci atum 2024 ne na nag wuute nañu lool ak ñi nga xamante ne rek ñoom lañ ñu wujjee ci langum politique bi ndax ñooñu nag dañuy xool seen programme di ci manipuler nag askan wi wala ñu leen di jéem a attaqué te ñoom si seen jëm bopp nag vision dëgg la ñu am ci kaddu kii di Ousmane Sonko moom nag mu daal di cay yokk daal di jeexal que ne nag danañ fas yéene rek développer suñu localité rawatina nag diwaan bu Ndakaaru bu ko defee nag ñi nga xamante ne ñaare ñoom ñooy jugee ko seen dëkk yi di dem ci seen ville mën a toog seen dëkk ndaxte nag bu boobaa dinañu sàmm bu baax seen localité ba noppi daal di préserver bu baax nag ruralité bi di kaddu kii di Ousmane Sonko Adama Faye ab plainte nag lañ ko daal di fëgg plainte bi nag mu ngi jógee ko ci Mame Boye Diao ab plainte boo xamante ne daal nañ koy jébbal kii di Adama Faye nag la ñu koy toppee moom sos moom ancien directeur général des domaines ci Mame Boye Diao ci ndigalu ay avocat am nag daal na yëkkati ay kaddu daal di koy jagleel rek kii di Adama Faye ginnaaw kaddu yi nga xamante ne rek nee na yëkkati na ko loolu yëpp nag ay sos la ginnaaw bu mu defee nag ab jàngatam rek ba noppi daal di fixé nag yëf yi ni ki ñaar fukki fan ak juróom benn ci weeru novembre bi ñu nekk bu ñu sukkandikoo ci sunu natangoy Dakar Actu kii di Adama Faye dafa daal di déclaré ne Mame Boye Diao dafa encaissé xaalisam ci jamono bi nga xamante ne rek nekkoon na directeur bu domaine te mbir mu nu mel nag nañ ko daal di xoolaat ndaxte ko encaissé ci ab terrain ki nga xamante ne moom mooy monsieur Mame Boye Diao nekkoon ancien directeur des domaines moom nag dafa encaissé xaalis bu bëree bëri ci ab terrain bu nekk ci Sénégal nee na moom ci jëmmi boppam rek jël na nag xaalisam di révélation yi nga xamante ne Adama Faye daal dina koy def moom président parti defar sa gox loolu la daal di xam ne ginnaaw bu ñu ko laajee nag ci plateau bu grand gueule bi nga xamante ne rek jamono ji ma ngay reproché Mame Boye Diao que ne nag kii di Mame Boye Diao moom ci jëmmi boppam rek la mu daal di tontu moo di ne yureelul Adama Faye dara ndax moom ci jëmmi boppam nag musul ko demandé lenn kii di Adama Faye nga xamante ne rek goro la ci président ba woon di Macky Sall daal dinay tontu ko ne nag am na ay preuve yu leer naññi bi émission bi jeexee nag nee na dina mën a joxe nag notification yi que ne kii di Mame Boye Diao moom ci jëmmi boppam rek moom moo ko signal te nag dina joxe li nga xamante ne rek moom mooy notification yi wane ne nag fay na xaalis ak ay témoins du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar jërë ngeen jëf ci ànd bi bu leen fàttee abonné bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen xibaar